5M TV Sénégal ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx. mbir yi nga xam ne ku koy def doo tàggoo ak ñàkk bokk na ca tëdd defeenu di nelaw, bokk na ca toog ci ab bunt, bokk na ca tifli ci ab sën wala ci ab dóom, ak sol yére mu xottee ko nga koy ñaw ci sa kaw, ak njëkk a sol dallu càmmooñ, ak di dagg say we ci say bëñ, ak taxaw di sol tubéy, ak sangoo ci bërëb bu am sobe wala nga fay jàppoo, ak di raxas sa ndëggul tànk ci sa loxo ndeyjoor, ak di bale guddi, ak bàyyi lëndug jargooñ ci sa néeg wala ci sa bërëbu liggéeyukaay, ak di bàyyi mbalit ci sa néeg, ak di lekk te waxoo bismillaahi, ak lekk ci kubéer gu ñu wëlbati, ak raxasu muy siit ci ndab li ngay lekkee, ak di lekkee sa ñaari baaraam, ak lekk ba noppi raxasoo suuf, ak di lekk muy tuuru nga doye dal li tuuru ci ñam wi, ak lekk ba noppi di raxasoo ci ndab la nga doon lekkee, ak taaj am raxasu fa nga doon lekkee, ak taaj ndab lu def aw ñam te bañ koo ub. jëf yi yépp bokk na ci yi waral ak ñàkk. kon dañ koy yemale fii ba beneen yoon insha allah ñi andil leen yeneen. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 290 32 81. su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw.